ñu ngi nii Grand Théâtre ak suñu maam ki nga xamante ne tey bibliothèque la ci biir Morolan ndax boo bëggee xam dunduk maam Alfahim Thiombane dëgg-dëgg boo ñëwul ba ci moom yaakaar naa ne la nga cay jot du bari tey ñu war ko fas yéene nuyu dalal ko suñu seen YouTube Morolan TV nuyu ko tatagal ko wàcce ko ci wàcc waaye maam ñu ngi leen nuyu. maam mu ngi leen di fay di am mbégte di am kontaante bu baax yàlla mi yokk martaba yàlla na yàlla yokk seen martaba te Morolan TV dem ba am chaîne am comme seen yëpp mu am place muy doxal lépp yàlla na ko yàlla def ci barke Serigne Alpha daje nañ fi tey ci guddi gi ñi fi amaana xëy na ñu bari ñëw nañu waaye yéen a taxaw ne yéenay Morolan TV kon honneur la ci nun te amu fi woon kon yàlla na yàlla sàmm leen yàlla aar leen fépp fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa ci jàmm waaw. tey mu nekk guddig fa ilayka waaye guddig sargal Serigne Alfahim Thiombane tey ji lan nga ñu mën a wax ci guddi gi. waaw xam nga guddi gi Serigne Alpha fii la nekkoon ak mag ñi ñu gisoon leeram ci baayam booba fukki at la am 10 ans mag ñi gis ko ci penc mi ni xale bii am la lu ne ci moom loo xam ne bu ganee àdduna fii danañu indil problème bi moo di ñoom naan ak sabar moo nekkoon seen aada Serigne Alpha nag bu ñëwee day dindi loolu kon il faut mu indi leen problème yu bari am na ci gàttal parce que li ñuy wax dañ koy résumer rek mais benn bu nekk dafa am yoon kenn ku ne def nga loo man ci Serigne Alpha ba ñu juddoo ci ndutu Njaasaan mag ñi def nañ lu nekk waaw ba Serigne Alpha gane àdduna mu doon kéemaan ci ñëpp kéemaan goo xam ne kenn mënu ko wax te wàccee ko alhamdulilah rabbil alamin ci place boo xam ne diine mosu fa am l'islam amu fa dara amu fa dul jaamu xërëm donc mu ñëw nar a yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tom ni ko sallallahu alayhi wa sallam yëkkatee woon ca makkatal mukarram dem ba Makka ba ca Kaaba ga dindi fi xërëm yi ba mu set Serigne Alpha war a ñëw ndutu Njaasaan dindi fi xërëm yi fi nekk ba mu set donc yooyu bu amee bu Serigne Alpha def fi la mu ba def làqu tey am ñu ñëw ne dañuy def guddi Serigne Alpha ñoom dañ leen di ñaanal rek yàlla na yàlla fay leen képp ku ci teew aussi wala lu ci waay def yàlla na yàlla fay la parce que ki nga ko defal jar na ko waaw ki ñu ko defal jar na ko lool kuy mbër ci réew mi rek xam ne kuy Serigne Alpha Thiombane. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.